everyone. How are you? Everything's fine. Welcome back to our English courses named Speak English into 180 seconds. Last time, we talked about how to tell the time in English. Today, our lesson will deal with how to tell family members. Assalamualaikum. Dal nag jàmm suñu njàngum anglais ci del ak anglais ci ay simili yu néew. Keroog ñu ngi doon jàngale naka la ñuy waxee waxtu ci anglais nasaraan ak wolof. Tey ñu jàngale sukkandiku ci naka la ñuy waxee membre yi nekk suñu famille. As you may know, in Africa, we have what we call large families. Different to families in Europe. Comme ni ngeen ko xamee fii ci Afrique dañu am famille yu yaatu ñu teg famille yi nga xam ne la ñu am bitim réew. So let's start by the first member of our family. Father. Father moom mooy sa papa. Mother. Mother. Mother moom mooy sa yaay. Your father and your mother are your parents. Donc sa papa ak sa yaay ñoom ñooy say waajur. In your family you can have also children. Donc ci sa biir famille mën nga am xale yi. Sister moom mooy sa rakk bu jigéen. Brother moom mooy sa rakk bu góor. Sister and your brother are children. Okay? You can also have grandmother moom mooy sa maam bu jigéen. Grandfather moom mooy sa maam bu góor. Grandfather. Okay? We have also great grandmother moom mooy sa maamaati maam bu jigéen. And great grandfather sa maamaati maam bu góor. We can also have your cousin moom mooy sa cousin or your niece moom mooy sa niece. Okay? We have also what we call your uncle moom mooy sa nijaay. Your uncle can be brother of your father or your mother. Sa nijaay moom la doon sa rakku yaay wala sa rakku baay. We have also your aunt moom mooy sa tante. Your aunt can be the sister of your father or your mother. Donc sa tante moom la doon sa rakku yaay wala sa rakku baay bu jigéen. Thank you very much for watching this class. Give you rendezvous next time, and don't forget also to subscribe to our YouTube channel and our Instagram page in order to get all classes and to support also this great initiative. Goodbye.